Mudan. Den kaa xam. Waaw. Soxna si. Kii de moo fi daan. Soxna si noo tudd. malaise bi yàgg na la dal. Non, c'est la première fois. xam nga ni dangaa ëmb. Mënoon ngeen a xew de. Mënoon ngeen a xew ba ma woo xale yi dérange ak Prince Diop. ok jël leen seen temps rek. may leen ñu ba ndey fa ba am doom ñu xewal ko xew bu rëy su boobaa ngeen def lu leen neex. ëpp na boobaa de garam bu laay laal ak tagal bu doy ni man. alors. boobu. non man kay loolu sax sax. la mooy sa problème Pape. man ni jaay ndey Pape mooy sama problème. salaamaaleykum rek. ñëw leen ma may leen jabar. yéen ngeen di ñaani jabar. yoroo leen seeni nelaw doy ñu may leen jabar doo leen sant ba dam di leen di arranger ngeen di déranger. xalaat mais booy relation dañ koy gëstu yow jéemoo ci dara xamoo ku góor gi xamoo situation jékki-jékki rek maye noonu sa doom comme ça mel ni kuy bazarre sa doom quoi mais am na yoo xam ne kenn du ko def. yow Pape ak fi dëkk bi toll ci réew mi toll guddi yi ñu toll nii boo gisee ñaari nit yu bëggante maye leen loolooy yëfi kilifa ndax xale yi moom yaa ma gën a xam dañuy génn def nga ni maamu bêtise ñëw toog mel ni du ñoom kilifa day def yëfu kilifa de. bu kilifa de war nañ ko di gëstu ndax yenn saa yi mu jur erreur bu mag. salaamaaleykum. Waaleykum salaam. grand Pape. yaa ngi nagu. yaa ngi jàmm. sinon sant. mais sinon yaa ngi si jàmm. cool. mais man grand. dama dajeeg fële benn gars yi quoi. waaw. Ndeye Fatou la gars yi. Ndeye Fatou men. waaw. ne malaise moo ko daane loolu. malaise. benn médecin tombé na ci. mais man affaire bi cas bi lu ma si gën a jaaxal dafa wax ni dafa ëmb. ëmb. xanaa bi ngeen koy ñaari yëgoo lu mu ko wax. Ndeye Fatou lii lu ko fi jaaroon ah
kii man xaajatuma Sénégal man faaw ma dem ndax ku sa xool dem yow nga dem. gis nga nit dangay nangu ndogal donte def nga erreur mais li yàlla dogal kenn mënu ci dara. nit mënta defar nit mais pourquoi ñaari nit bu ñu sekkee doom juddu ci te ñu bari bëgg nañ ko te amuñu ko. gis nga boo daanoo dangay faxasu jug dem boo foogee ni nag danga parfait ba doo def erreur laa tu te gourres. kii yaa man léegi nan lay xoolee nit yi man est-ce que dinaa mënati génn sax léegi ci mbedd bi. dama ne bul xool selon nit ñi dama bëgg nga xool selon toi nit ñi ngi dund li ñuy dund te lijjanti woo leen kon lan nga leen di lijjanti. dama bëgg nga dund sa dund yaa ngi dégg xool li la arrangé mais bul xool li arrangé nit ñi dégg nga ma bu baax. lu may def damay ñëw dem sama kër nijaay balaa nouvelle bi di ma fa jiitu. en tout cas man kon maa ngi nii di dem kër Eumbe gis nga fi nga toog bul fu jóge nag ma xaar ba ma ñëw. ça va. ça va bien. léegi dal ma mun ta wax yegg si. maa gisoo ni ma la defal wax. dama fekk may waaj a génn Ndeye Fatou lay seeti. Ndeye Fatou sama kër. ah bon. ani heure. kon nekk maa ngi koy jéem a woo mais jot. même ñun ñu ngi koy jéem a woo mais jotul. j'espère que yëg nga nouvelle. fii laa toog fekk si. léegi. mais léegi Ndeye Fatou sax yow yaa ko waroon conseil mu bañ a dugg ci bêtise yi. yéen nag gis nga Pape bu fekkoon ni ku nekk mën nga wéttali sa bopp kon jarul kenn di am xarit. mais lenn rek moo ma fi indi woon. dama bëgg ël bu fi ñëwee nga xamal ko ni Ndeye Fatou ngi noonu di dem Gorée balaa nouvelle bi di ko fa jiitu ok. te nag Pape lu tëgg tas. waaye bu neexee des ci xol mais bu naxaree rànk ñu koy. tànn. du dangane dangay sëy wiri wiri ñaari ndaay xaalis neex na waaye lan bu xat na. kii yaa lan la. dara sonn rek naaj bi moo tàng. kii yaa doo bàyyi fen yow man xam naa la loo jëlee fale. xanaa Pape sonal ma rek Pape daf ma mun tamay jàmm dafa foog ne maa ngi moom suñu relation mi ngi dox ba tey suñu relation maa ngi moom jeex na loolu la war a jàpp Pape daf ma tax a découragé si góor na ma bàyyi. ku la gis teg la une femme forte alors que loolu danga koy masquer sa faiblesse rek. Kia tu es faible yow ku la xool xam ne Pape rek nga bëgg mais lu tax yéen ñaar mënoo leen toog waxtaan trouver solution. man ce que je ne peux pas concevoir mooy yéen ñaar ngeen ànd ba dara desul lu dul yónni parents yi ngeen dar ko yàq ci yu ñàkk fayda. Ndeye Fatou jigéen amul lu dul bësam te Pape daf ma war a siggil samay kanamu nawle. Sigil ci naka. Kia xaalis neex na mais lal xat na. ne nga dootul man ak yow yàgg ba léegi man may taw sama bët daa bay tuuru sama xol fees bay buubu
li jaral loolu jëf ju ñaaw jooju moo leen ko mënee takk Ndeye Fatou ci kaw ëmb ngir daw waxu nit mais nit yàlla moo leen sàkk xar seen gémmiñ di ci wax kon ñooñu kenn mënu leen tere wax mais man li ma mënoon def naa ko musuma ci ànd wax ak laa mënoon te damaa wax la soxla àndoo ci te nga ñaani woon boo ci àndul woon nooy ñaani bi buñ fàttee yaa ma daan wax nit booy ànd ak moom bu lay bàyyi na la bàyyi ci kaw dëgg te ñett xeetu xarit yi moo am kenn ki dangay am sa problème dem wax ko ko mu ne la bi may ànd ak yow xarit problème taxul woon kenn ki ne la nañ dem bu demee ba ci bopp koñ bi ni la fii laa mën a yem ka ca des nag moo la naan ñu dem soo dee ma dee mais Pape ël bu doon sa xarit du la xëcc ci intérêt personnel am maa ngi jéggalu sa fayda gi ma turlu sa fula bi ma fulli déception bi li la dal nii de mooy le fait que ñu nëbbu ñu ba ñu maye la ci da nga xam ne suñu ginnaaw ñun moomuñu leen seen parents rek lañu su ngeen sax yow da ngay jur sa bopp di ko xool muy raam di dox mag ba mënal la yow war a xam ne yow doo ci dara mais dafa fekk dafa am benn responsabilité boo xam ne ñu toog ci yéen te responsabilité boobu yow moom nga am si cër bu la neexee nag nga génn si mbir bi def say cër lu la neex kooku yow la concerné mais ñun dañoo bëgg nga fàttali ko ni ñun dañoo defal si yow éducation de base yeer la ci dëgg te dëgg boobu noonu dañ ñu ni tey bi léegi amoon nga ko gàtt mooy nga indi ma ko soi-disant di kon foofu ma tas sëy bi waaw ndax fii sëy si xamu fi na la leer ne li ngeen nekk yëpp njaaloo dégg nga da nga fexe ba indi ko du tas sëy bi ndax loolu ñàkkal fay la tuub naa ko dootul amati yow maa ngi jéggalu ci man nga jébbalu jëppeelu rëppeelu jël sa xol laax saayu maa ngi jéggalu manuma woon dégg dëgg bu